Nous avons fait un petit peu de temps pour nous faire un petit peu de temps. Djitu rew bu Mauritanie Mohamed Cheikhoul Razouani amna tay ay jotay yo xamanteni nak sekk nako ak délégation bu eumbe kilifa yi ke rew bu Amérique kilifa yi nga xamanteni nak ño togal rew bu Amérique ci Afrique ndox talu li nga xamni moy jongante brevet bis nak tay ci suba lañ ko dal direct tambali ci mbolam gox goxani rew mi lu tolu nak ci danaka djuroom ben fukki ke djunni ndongo xey nak xey nañu tay seug ci nga xamni moy sujet yu brevet rew bu Mauritanie yonena nak ñaari roplan yu yap walu ko dundu ak ay garap bokk na ci ay infirmier ak ay médecin ak ay kilifa fi ci walu wet yaram ñom nak daldi rena ci yabal ci rew bu Tunisie ngir ñu man len jappalé ci jafé jafé yi nak mu ngi jankontel mu tukki ci mbassu ko coronavirus mbokk yi xarti jeer lañ def niñ ko juñje won ci bop ak xibaax yi dañ koy do rek jotaay bi nga xamanté nak jitu rew bu Mauritanie Mohamed Cheikhoul Razouani sékna ko bis nak tay cialar ba ci ak kilifa yi nga xamanté nak ño togal rew bu Amérique fi ci Afrique mu melni nak ab délégation bu magla bo xamanté nak ëmbëna ki nga xamanté nak mom lañu toftal ci jitup soldat yu Amérique nek fi ci Afrique ñu gën leen xamé ci Africom bokku na ci itam jitup ki nga xamné mo yor walu opération bu soldat ci ak ñi nga xamanté nakone ño fi togal rew bu Amérique bokku na ci ambassade bu rew ambassadeur bu rew bu Amérique bi nek ci Nouakchott mudi nak ab jotay bo xamanté ni danaka sekk nañ ko itam ak ñi nga xamanté nak ñoy kilifa yi ngank état major bu jitup rew bi nga xamanté nak état major bu jitup rew mi mel nak ab jotay la bo xamanté nak waxtaan nañ lu bëré ci nga xamanté nak mo ñéxal wala ci li nga xamanté nak mo soxali mo soxal ngeen balma jëflante digënté rew bu Amérique ak rew bu Mauritanie ñu ñew ci leneen ci xibaar rew bu Mauritanie daldi nak yabal ñaari ko roplan ci rew bu Tunisie mudi nak ay roplan yo xamne dafa daldi rek yap garap ak ay dundu bokk na ci ay médecin yo xamne and na ci ak infirmier ak ben ci kilifa yi nga xamanteni nak ñoo ngank walu wergu yaram fi ci bir Mauritanie ñu dem fa nak ngir jappalé rew bu Tunisie ci jafé-jafék mbass mi jamono ji mu mel nak bokku na ci li nga xamanteni nak mo tax rew bu Mauritanie daldi fa yonné lu tollu ci danaka fuk ak juromi ak ton ci ay jeun bokku na ci ay juntuway yo xamanteni ak juntuway wergu yaram la lu ci melni juntuway yi nga xamne mom lañuy noyé lolou yop bokku na ci lañ fa yenné ak ak masque jamono ji ngir jappelé ko rew bu Tunisie ñu ñëw ci li nga xamanteni nak mo aju ci jongante ak brevet bi bis naka tay nak lañu ko dox ci alarba ji ci mbolam gox goxani ak rew mi ndongo yi nak fasiyene seug tay ci li nga xamanteni nak moy jongante ak brevet lu ëpp ci juroom ben fukki ak junni ndongo tay nak xey nañu daldi rek seug ci li nga xamanteni nak moy sujet yi waye nak mu melni ab télévision mukhabitoun am amal na fa ab doxantu bam fa yeggé nak ndongo yi nak bañ leen laajé ñom gis nañu nak sujet yi danaka amna tan doona ay sujet yo xam danaka degeerul waye tam yombulet ci ñom ci nga xamanteni nak léral nañ ko ñinga xamné ño yor walup surveillance bi ñom japp nañu nak jongante bi door nañ ko ci anam bu mucc ayep danaka amaguñ ci ben jafé jafé jitu rew bu Sénégal Macky Sall dal dina rek jéxal li nga xamanté nak moy néméku tukki néméku bi nga xamné mom la doon amal fi ci bir rew mi ci diruk ñaar fukki waxtu ak ñent mu melni nak dal dinañu ci xatim sax ay déggo yu bëri yu ñeël digënté ñaari rew yi wala yu soxal sax rew bu Mauritanie ak rew bu Sénégal naka nonu itam dal dinañu teunk ci njexantalup néméku bi né dinañu gëna dëgeural li nga xamné nak moy jëflanté bi ak li nga xamanté nak mo am mo dox ci digënté ñaari rew yi ak mboko gi nga xamanté nak mo dox ci digënté ñaari rew yi dinañu fexé nak ba gën ko soxali
naka nonu jitu rew bu Senegal Macky Sall dal dina sax sakku ci jitu rew bu Mauritanie natangom ngir mu dal di rek amal momit ap nemeku ci rew bu Dakar ci capitale bu Dakar mbokki ñu dem ci leneen ci xibaar ñew ci pinchu paskan wi assemblée nationale ci talata ji nak demb dal dinañu sax ubbi li nga xamne moy ab buntu candidature ubbi ko nak ci kanam ñi nga xamne ñoy jamburi fofle ci pinchu ndaw kaskan wi ngir ku bëgg nak bokku ci top atakaay bu kaw bi nga xamne nak mom lañu fasiyene taxawal ci réew mi bu ko defé bu fekk manam bu ko defé dinañu mëna rek kon dougal sen candidature bép député bo xamanté nak bëgg nga doon ab membre ci top atakaay bobule man nga dal di rek kon wax kon li nga xamanté nak moy sa candidature bu ko defé nak ñu bolé la ci ñi nga xamanté nak dinañu len tan ci buñuy taxwal li nga xamanté nak moy top atakaay gu kawé gog nga xamanté nak mom lañu bëgg samp ci réew mi naka demb ci talata ji itam dinañu taxaw ci ndaje mi nga xamanteni naka man lañ ko fi ci capital bu Nouakchott ci ndembalu keur jeewru ñu denk walu yoon mudi nak ap waxtaan wo xamanteni nak dañ ko jaglelon li nga xamanteni ñu wax xirok ngaayo yi faral di am ci nga xamanteni li ñu wax walu momel manam foncier nit ñi def ba lijeentiko lolu yeb bokku na ci li nga xamanteni doon nañ ko waxtaané ak teureul ni nga xamanteni mom ñu nas ci walu yoon jeewru ñu denk walu yoon Mohamed Mahmoud Oulbeya mom bi mu jëlé kaddu nak ci ndaje mi xamle na ne leul bi nak luñ ci djublu bokku na ci gëna yok xam xamuk atté kati way itam fexé nak ba yok li nga xamné moy gëdd gi nga xamné walu yoon amna ko ci réew mi ci ndaje momu nak mu melni atté kat yu bari ko na jëriñu ñen ci fasiyene nañ ci jëriñ ci diruk ñenti fan yi nga xamné ñu amal ndaje mi bokku na ci ay greffier nonu nak ñu fasiyene len gëna tagataar ci li nga xamné nak mo aju ci teureul ni nga xamne mo ñu nas manam jaglel ko wala li nga xamne ñu wax foncier ci réew bu Mauritanie ñu dem ñew ci cadre ki nga xamne nak moy député député bi nga xamne ñu wax Mohamed Lamine Sidi Mouloud momit amona sax ay laaj yo xamne nak yëkëti won nako sampal ko ki nga xamne moy jëwru ñu denk walu wërgu yaram ci janno bi nga xamne mom lañ doon amal nak ci pinchu ndaw ka askan wi mom nak li nga xamne nak mom la fa yëkëti bokku na ci jafé jafé yi nga xamne nak mom la réew bu Mauritanie am ngir man rek kon lijeenti garab yi nga xamne nak mom la askan wi danaka di faral di aajo wala mom lañuy faral di soxla lolou nak dafa doon ay jafé jafé ci réew mi xamle na né nam fournisseur yaangi fi di jëli ay garab ci bitim réew waye batay nak dañu am li nga xamné moy jafé jafé ci walu am ay garab yu doy mu melni nak bokku na ci li nga xamné nak doon nako leral ci laaj bi nga xamne nak mom la doon laaj jeewruñ di ñu denk walu wërgu yaram xamne nak ne pharmacie ak hôpitaux yi batay amagu ñu doole ngir mëna indi li nga xamne mom la askan wi soxlo ci walu ay garab ci nonu mom jeewruñ di ñu denk walu wërgu yaram Sidi Oul Zahaf xamle na ci ay kaddom ne nak lolu doon jafé jafé bo nga xamne nak danaka fan wi jëm ci walu wërgu yaram bokku na ci liñuy jankontel ci jamono ji mu melni sax ubbi won nañ fi ay beurep yo xamanteni nak fa lañuy jëndé garap yi waye lolu batay téwul dañu am batay jafé jafé ci li nga xamanteni nak mo jëm ci indi garap yi nga xamanteni nak indi ay garap yu doy manam li nga xamanteni mom la askan yu soxlo batay nak dañ ci am ay jafé jafé ci walu bergena batay lañuy jexale xibaax ci li nga xamne nak mo aju ci tolway mbassu coronavirus nak demb ci talata ji rew bu Mauritanie daldi nak siwol kenn ko xamne jotna faatu ci mbass mi nak demb lu tollu nak ci témir ak fanwe rek juroom ñaari doom adam ñoo jot ci mbass mi nak demb lu tollu nak ci juroom ñett fuk ak benn doom adam nak ñoo wër ci mbass mi ci nga xamne nak leral nañ ko ci janno bi nga xamne yofo nak taskatu xibaax yi xamle nañu nak ni demb rek def nañu lu tollu ci ñaari junni ak juroom fukki test ci walu mbass mi pour présenter la situation épidémiologique de l'entité mbokk xarti li leen indi lon ci xibaax ñu fatale leen di gënal fa ci bop xibaax
jitu rew bu Mauritanie Mohamed Cheikhoul Razouani amal na jotay bis nak tay bo xamné sekk nako ak kilifa yi nga xamné nak ño togal rew bu Amérique fi ci Afrique mu di nak ab jotay bo xamné nak waxtane nañ ci lu bari li nga xamné mo soxal digënté ñaari kriwi naka tay ci allerba ji lañu daldi rek tambali dox li nga xam tane lañu wax jongonté brevi kon ci golom goxu xani rewmi lu tollu nak wala lu ëkk ci juroom den fukki ci junni ndongo xeynañu tay seug ci sujet yu brevi rew bu Mauritanie yone na nak ñaare ko roplan ci rew bu Tunisie mudi ay roplan yo xamne nak dafa yapp walu dundu ak ay garab bokk na ci ay médecins ak ay infirmiers yo xamne nak and nañ ci ak seen kilifa yo xamne nak ñoom ñoo ngal ko walu bëgg ram fi ci biir Mauritanie dem ci rew Tunisie nak ngir jappalé len ci jafé jafé yo xamne ñu jankotel mu tukki ci mbassu coronavirus mbokki xarit diir lañ jëf li leen doon ci xibaara fatali leen ne leen mën nga na sanaraal xibaar yak yeneen yu wessu bu ngeen duggé ci suñu kipangu Facebook bi ngeen di faral di jannok mom ci écran bi ñaanal leen jam di ko sakku ci yeen di leen jox dig dajé ba ci leen ci xibaara.